jam billahi wax naa ko ko nee naa ko man ñi la yab dama leen di yërëm ndax damaa xam kala yar ak ya daje ca moom te mu jël ko dajale ko ci sa jëmm moo tax man sëñ bi ku lay yàq man damay am njàqare ci ko tedd nga di nekk ci yow saw askan njëkkoo cee sant Kande njëkkoo cee sant Lum waaye bi leen saa borom nammee dimbali yow la indi di dugal leen ci seen biir kon nag ki ngay laaj moo ngi nii toog loolu la bëgg nga xam sëñ Dame Diané yaakaar naa ne du jaay moo ne doomam sëñ Galas Diané kii du nga ko fi indi xam na lépp daan na wul allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad néew ko keroog bi ñu ngi sëñ Dame Diané ñaanal dane daanaa ñaan mooy nangu waaye tey dama am gan sëñ bi ne ko akon bismillah mu ne barkeb sëñ bi sàmbulo bi mu xëyee daa wóorul sëñ Fallou wóor ma sëñ ba sàmbulo bi mu woowee sëñ bi ne ko nee ko Abraham Mbaye mooy bëri sëriñ man sëñ Thiandokan rek laa gëm mooy xool ci maa ngi nii li ma yëg ci moom xam naa man doomi soxna laa sama maam ànd naa sëriñ bi ba mu gërëm ko mu boole ko sëñ Isaa doomi soxna kenn ku ne xam ne daa bëgg mbooloo xanaa bu may gondi kenn sama bopp laa ko war a defal damaa xam ki nga doon kuy wër Sëriñ Tuubaa fii rek la xam nga lu tax Sëriñ Tuubaa ji wér a fi am te ñun Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg Sëriñ Tuubaa rek lu tax a jóg waaw kon nag ni ñëpp jóg bokk ci seen ngay ne li am defal ko Allah ci Seex te nga continuer li nga doon laaj tam. man maa toog ñaari weeru yàlla la fay. ñëwal fii. doxuma defuma dara. ñëwal fii. jël dañoo fi ñu indi ma fii wàcc ma sa taxi. sama yaay ne ko kii dafa gént. sëñ Fall mu ne ko si karam. mu ne ma jugal dox. man mii maay sëñ Fall. ma jóg dox mu du yàlla. mu du dem. ma ne biti neeram mu ne ma gay na ah teel na. ñi nit lépp danoo baax rek waaye mbott yi sax xam nañ Sëñ Tuubaa kenn la ak Cheikh Xadim gunóor yi xam nañ Sëñ Tuubaa kenn la yooyu xam nañ Sëñ Tuubaa kenn la loolu nag yomb naa firndeel ndax maanaam bu ndox te am nga dégg maanaam suñu sax foofu boobu naan ngoox yi ngoox di taatal wala kenn rek si Sëñ Tuubaa ñu ñaan ndox taw mbott ñoo xam ne Sëñ Tuubaa kenn la bu dee yaa doole sagal Serigne Touba Sëñ Touba nii lañ koy dundee Sëñ Touba nii lañ koy kennale Sëñ Touba lu mu am mi ngi ko amee ci xasaayid yi Sëñ Touba laa ni loo fi gis Sëñ Touba am ko moo ko waxal boppam nee na ci xasaayid yi laa ko am matu rabbi waxat wa matu xayra musali xaadali jumlatal muna bin xilaabi Sëñ Touba nee la lu ngeen gis rek xasaayid yi ñoo ma ko wommatal ngay am murid saadix bëgg Sëñ Touba bëgg xasaayid yi bëgg jànkate xasaayid yi xanaa xamoo ne ñu koy jàng fii ëllëg yow mal xiyaam ñoo koy jàng ngay asgor di nit ku baax bëgg Serigne Touba kennal Serigne Touba doyloo Serigne Touba wóolu Serigne Touba waaye di wane Serigne Touba nii la mag ñi daan wane Sëñ Touba laa ilaha illallah xasaayid boo gisee xasaayid yi bu nu jàngee gaañi daanu Sëñ Touba moo ne isa këtëbtu ihtasaxat sul baax yi nee na bu ma masaa jël sama xalima bay bind rek asamaan si danaan gër aras wii fëre waaw Sëñ Bamba bu masaa ni cas xalimaam Moustapha ko naan tagg ma waa ares ni cas mbind ma bàkk way jib ak tagg ma daaja naa ko man ubbi ma xalimaam janaa sëpp ma way wu nekk naa bind ma sàdd yëpp naa suqi ma kookoy Sëriñ Bamba nan far wañeeku tagg daam ngir moonu may lu jombi maam boole ak cant murid yi war murid yi boole ak cant guy raw moo waral murid yi Cheikh Bamba day bind guddi
te du nelaw bu dem mu yëpp ne selaw mu dem ca pays bu ne xelaw bu ba setee mu dina wax kii ku ko gis sax ku la gis mbaa ku gis waa ju ko gis bu ngeen demee ca booba bis mun romb leen kenn du torox ko koy Cheikhuna wa Habibuna wa Khaliluna Cheikh Ahmadou Bamba. bég nañu nag ndax nun jànkat yi yaanu sagal bis yi ngay woote di woo jànkat yi li yombul de waaye sëñ Tuubaa moo ni woon ku ne ci man ma ne ci yow sëñ Thierno Kane nag ku ne mën nga cee wax sëñ Fallou ko def ni mel sëñ Fallou waaw sëñ Fallou ki nga xam ni moo toog ci jal bi première guerre mondiale 14-18 ce n'était pas noir comme des charbons braves comme des lions à 24 heures bombardé français maîtrise di gol une butéel carré guerre bi ñëwaat sëñ Fallou ni maa jubóog yàlla guerre bi jeex na kooku sëñ Fallou 45 la toog ci jal bi tàggale nag ragg rafle ràmm rakkal sëñ Fallou toog ci jal bi ni ko lu dadd jiba móot dara darar ba ndar ceeb jararar naa sas Fallou galas Touba Njaareem kooku moo fal sëñ Thierno Kane mu fal la nga mel nii nga mel kooku sëñ Massamba Loom bu Alaaji Seex doogee kàddu gi genn kàddu la fii nag ku ne ñëw na fi jànkat bu ne ñëw na fi wuy ma jànkat bu ne ñëw na fi waaye kii ñëw da ngeen a bokk pas-pas ci sëñ Touba ku kennal Serigne Touba ku wóolu Serigne Touba ku doyloo Serigne Touba kuy bëgg Serigne Touba waaye kuy wane Serigne Touba nga bëgg ko lool yàlla womat ko ba indil la ko kii fu mu yenn nu xam sëñ Touba fu mu fanaan nu xam Serigne Touba Alaaji Seex Jom Mbaay sëñ Massamba Loum xol yëpp sedd na yow yaa bëgg jànkat yi yaa fonk jànkat yi yaa teral jànkat yi léegi bi mu ñëwee fee nga ko yóbbu bu sëñ Bamba ñëwoon foofa rek lay dugg fee nga ko yóbbu ca alxuraan jàng xasaayit ya xale bi wax na ko léegi ki doon jàng Seex Ja sama doom baay yaa kitaabal karim sëñ Touba nee na sama trésor mooy alxuraanu karim kanzi la wax ci biir xasaayit gi anta habibi wa xallili waaye am na fu mu daan kanzi mooy trésor or bi nit di am fonk ko denc ko ci néegam denc ko ci wëlisam loolooy trésor. bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc